nañu Sëriñ Tuuba wax na lépp xoolal Sëriñ Tuuba wax ji hada zamanu aqbahu zamani avant 27 mu ne jamono bii ñuy dund moo yées ci jamono yi ñu ne ko Mbàkke lu tax mu ne li kasratil asyaani mooy yàlla gi dafa bari lool waaw wa kasratul jahli réer gi bari na kenn jàngatu maal xiyaana ak wor gu mat sëkk koo déy mu sen koo dénk mu lekk mu tekke nag wa qillatul xayaa kersa amatul fi niswaani ñi waroon a yem ci kër yi yar doom yi kenn amatu ci kersa mu teg ci wa qillatul xayaa fi sibyaani moo tax benn xale amatul kersa ñu ne ko ak lan mu ne wa qillatul axyaari amatuñu repère kon kii dégagé na responsabilité mu dem ba ca biir ñu ne ko moom Mbàkke lu fi bari bu ne kasratul nifaaq naafeq ya fi fees dell ah am na lu ko seen maam Seex Alxaaji Maalik waxee waaye man damay faral di jël kii xam moom dallatul muumin waaw ko defee nag ñun ñëpp jikko yi rek mooy sunu problème sunu kër yi dara baaxatu ci njàpp maa yuridullahu li yajala alaykum walakin yuridu wala yutimma anam bor yaa ngi bari lool nit ñaa ngi rafle lool dara amatul ndax ndab yi setul te ndab yi moo di xol yi wa siyaabaka